785 apply. Musuma xalaat bés dina ñëw ñu taxali ko yaa ne woon ma renga loof naka geel yëpp a yem buñ gisee keneen ku la gën dañuy dem yow da yàq nga sama xol defal ma fa ngandi góom tanga xol bi mënatul bëgg bëri mënatul gis soo doon góor doo ko def fiñ lay seen doo fa dem waaye dootoo ma gis bàyyi naa la ab fii demal man dem naa bi la yem naa yow rek yaa ma mettital si gel yi ma jot a miir benn bis ñëw nga bàyyi ma ne ma c'est fini mosuma ko xaar mosuma ko wax moo tax mu ngi may gaañ li nga ma def dootul deñ la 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 hey muy guddi mbaa muy naaj muy metti ak muy neex saa ma la betaaj ma saa ma xoole gis ma man ak yow fi ñu jaar man ak yow fi ñu jaar fi ñu jaar fi ñu jaar la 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 sama xol la yàqu di bâtiment bu daanu wàcce ma bu gaaw fii ma foogoon fa laay falu mbëggee la ma sànk yóbbu ma si beneen dund mosuma ko xaar ñi may génne fii ma dugg fii ma foogoon fa laay feex métti danga fay gën a yéeg foogoon naa du moo sa jeex waaye tey dang ma beex dem nga bàyyi nga ma na laay def ba gis la daf nga sama yaakaar bim ko mosu doon xaar su ko keneen defoon du ma saf su ko keneen waxoon du ma saf yow loo ma mënti def daf may gaañ ak loo ma mere waxal ak man muy guddi mbaa muy naaj muy metti ak muy neex saa ma la betaaj ma saa ma xoole gis ma man ak yow fi ñu jaar man ak yow fi ñu jaar fi ñu jaar fi ñu jaar la la